أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla jàmm ak xéewal ak sutura bu saawaan baawaan di juutal si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, sunu baay Cheikh Ahmad Tidiane Niang, Serigne Babacar Mbaye si kër Mbaye Fall, di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura, gudd fan ak mujj bu rafet. yàlla defal leen ko, defal ko seen njaboot ak mboolem ñiy déglu. di nuyu Thierno Ahmad Muxtaar Baro ca Wokam, Thierno Ahmad Tidiane Tall ca Baro bi Jëkkel. ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla defal leen tawféex. di nuyu waa diaspora bi, waa bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal ak mucc ak sutura. di ñaanal way dawla yi yàlla yërëm leen, jéggal leen si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal yàlla ñi tëdd si kër yi ak si hôpitaux yi yàlla saafar leen, yàlla may leen wér, yàlla defal leen xéewal bañ jóg doxiwaat seeni soxla. mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala bu baax mi ñu may ñu fekkee altine bi nañ ko ñaanee woon mayaatee nañu ko noonu. kon ñu ngi koy sant boo xam ne tàmbali la am waaye amul koo xam ne yem na fa. macha allah mënuñu ko takk. ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaan mu yokk. waaw képp koo xam ne yaa ngi si nekk si ay jafe-jafe wala ay xat-xat ñu lay ñaanal yàlla subhaanahu wa taala mu génne la ci incha allah. wa ma zalika ala llahi bi azizin. mbokk yi ñëwati nañ tey comme niñ daan ñëwee altine bu jot rek. waaw tey fi ñu tàmbalee mooy wàllu limon ak njariñam, maanaam garabu limon, xob yi, xas yi, reen yi ak seen njëriñ ba ci doom yi ba ci xoox yi. waaw garab bi yëpp yàlla subhaanahu wa taala moo ko bind. waaw ni yàlla bindee fi mu wàccee alquranul karim noonu la wàccee garab yi tamit am njëriñ. boo ko xasee mu njëriñ la, boo ko dëbbee def ko sunguf mu njëriñ la, xob yi boo ko weeree ba mu wow wala ni mu tooyee noonu mu njëriñ la, xoox yi daf lay jëriñ, reen yi daf lay jëriñ. kon lépp lu subhaanahu wa taala def rek du neen. rabbana ma xalaqta haza baadilan subhanaka faqina azaban naar. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. waa limon nag am na ay jariñ yoo xamante ne bari na lool kenn mënu ko takk, ku nekk rek ak lim ci xam. waa tey nag dinañ ci wax loo xamante ne subhaanahu wa taala baaxee nañu ko. waa garabu limon garab boo xamante ne garab bu am ay dég la. macha allah bari na fii nag sunu diiwaan yi, lu mel ni Afrique de l'Ouest, booru Sénégal ak yeneen réew yu mel ni ay Brésil ak fuy feneen. waa bari na fa macha allah. lépp loo xamante képp koo xamante ne maanaam da nga am obésité, maanaam yaram bu ëpp, limon dina ko saafara incha allahu taala. koo xamante ni da nga am ay jàngoro yoo xam ne day dox ci sa yaram, lu mel ni ay korte. waaw am na korte yoo xam ni buñ la ko defee da nga siy sonn lool, du gaaw a deñ. wala ñu jox la tooke nga lekk ko. yooyu yëpp xobi limon xas yi da koy dindi incha allahu taala. waaw 33 xob limon boo ko wutee, képp koo xam ne wut nga ko, waaw benn bu nekk nga bind si, benn bu nekk da nga si bind en yakaadu. kii ci wàllu cat lay dem, cat ak liggéey. waaw benn xob bu ne fanweer ak ñett xob limon ngay wut, benn bu nekk nga bind si wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamina.
waaw da ngay wut xobu limon yu yaatu nag boo bindee ci kanam ak ci ginnaaw dina ci xaj incha allahu taala. waaw ñi nga xam ne mun nañ bind moom mun nañ ko ci bind da ngay wut sa big rek bu ndaw nga bind ko bind bu ndaw incha allah. waaw nga wut juróom-ñaari guro yu xonk incha allah nga sangoo ko incha allah juróom-ñeenti fan. boo ko defee bu fekkee dañ la kortoon wala nga am ay cat wala ay gàllankoor ay liggéey incha allah dina deñ. waaw limon tamit ku si wut 111 xob yi boo ci wutee 111 waaw benn xob bu nekk nga bind si ta'uzzuhum azan waaw moom it dina dinde tooki si yaram wala koo xamante ne da nga lekkoon loo xam ne da nga ko liggéey dañ laa liggéey wala am na ñoo xam dañuy lekk loo xam ne jëmul woon si ñoom mu sonal la sa biir di metti wala nga am jàngoro boo xam ni daf la sonal da ngay wut téeméer ak fukk ak benn xobi limon benn bu ne nga bind si ta'uzzuhum azan bi yàgg naa ko joxe te lu ma xam la. waaw dama naan lépp loo xam ne maa ngi koy wax lu ma xam la lu ma essayé la lu ma mujarrab la ba gis ko ma soog ko wax incha allah nga xooj ko di si naan ak di si sangu incha allah dina faj bépp jàngoro ak boo xam ne méttit boo xam ne daf la sonal incha allahu taala. waaw ba tey si njariñu limon te garab limon dafa yéeme lool yàlla xam na ko. waaw ay mag wax nañ ma lu bari ci garabu limon. waaw te loo xam ne am na loo xam ne def naa ko am na loo xam ne defuma ko am na loo xam ne tam dañ ma ko wax mais jëfaguma ko. waaw macha allah xasu limon dafay raxas deret ak biir. xasu limon moom dafay raxas deret filtré ko ba mu set. waaw incha allah biir tamit da koy raxas nu mu koy raxasee mooy bu am na noo koy xoojee incha allah nga naan ko sa biir dina yëngatu lépp lu ci nekkoon dina génn. waaw boo ko xoojee maanaam ci 10 litres di ko naan xas yi da nga ciy wut lu doy xas yi nga def ko ci 10 litres di ko naan kaas matin midi soir incha allahu taala boo koy naan lépp loo xam ne mu ngi nekkoon ci sa biir dina génn dina raxas sa deret ba mu set incha allah après da ngay leer nañ sa tension dafay changer incha allah. waaw doomu limon tamit dafay dindi moom it korte maanaam liggéey. waaw doom yi soo si wutee téeméer ak fukk ak benn def ko si butéel mu nekk sa oto nga bind juróom-ñaar fukki liilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi ba mu jeex falyabudu rabba haadha al bayti alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin nga bind ko def ko téere boole kaag maanaam 111 yooyu noonu ma wax nga def ko ci incha allah si butéel nga def ko sa oto incha allah doo accidenté te képp koo xam ne mu ngi lay jéemal dara si ay pexe di la ko jéem dina këpp ci kawam incha allahu taala. waaw ba tey rek si njariñu limon. waaw ba tey si njariñu limon boo amee place waaw nga bëgg ci mbooloo ak bayre waaw nga bëgg mu dox 100% da ngay ut 101 doomu limon téeméer ak benn doomu limon ak ñetti takku ba ngeer ñetti takku was-wasoor nga wut 10 litres kiran ndoxu kiran bi nga wut ci 10 litres waaw nga dagg limon yëpp benn par benn nga nal ko maanaam nga princé ko si marmite sotti si 10 litres bi incha allah waaw boo sottee 10 litres bi nga togg ko waaw togg ko ak ñetti takku ngeer yi ak ñetti takku was-wasoor yi incha allah nga bind juróom-ñeenti zuyina juróom-ñeenti alam nasrax nga xooj ko si biir noonu waaw incha allah nga siy sangu juróom-ñeenti fan di nga am mbooloo di nga am bayre place bi dina dox wallahi alazim lu yéeme la waaw macha allah mbokk yi ba tey si wàllu limon képp koo xam ni da nga am ballonnement maanaam biir buy jooy am na ñoo xam ne seen biir day jooy dañuy toog léeg-léeg sax si nit ñi day jékki-jékki rek biir bi daal di yuuxu jooy parfois sax boromam day daal di rus waaw ba si jàq yi sax booy julli léeg-léeg da ngay gis ñoo xam daf leen di dal waaw sàpp si bu taxawee ba imaam kaabar rek ñooy julli nga dégg biir buy jooy
képp koo xam ne am nga ko nga bëgg mu deñ loolu nag seere moo koy waral ak pat bu bari moo koy waral mooy dem ba jox nit ki hémorroïde waaw boromam tamit di ngelawal di bàyyi ngelaw léeg-léeg da ngay jàpp rek daal di ngelawal incha allah waaw ku bëgg mu deñ waaw da ngay wàññi pat bi nag loolu mooy base bi da ngay wàññi pat bi ñoom mburu ñoom spaghetti yu mel noonu da nga koy wàññi waaw képp koo xam ne bëgg nga mu deñ da ngay wut juróomi doomu limon incha allah juróomi doomu limon ngay wut nga dagg ko mais doo ko pressé ni nga koy daggee noonu rek nga wut siwo bu 5 litres nga def ko ci bàyyi ko ci def si ndox incha allah nga koy naan saa yoo bëggee naan rek nga naan ci bu jeexee nga defaat pendant 2 à 3 mois boo ko defee incha allah ballonnement bi dina bàyyi waaw koo xam tamit da nga am yaram maanaam xaw ma tubaab bi obésité lañ koy wax xaw ma yaram nga bëgg ko wàññi waaw da ngay wut 10 litres limon waaw nga si naan par kaas mais nag da ngay wut 2 kuddu café yoo xam ni xorom nga ci def mooy xorom bu dijj bi waxuma xorom bu sew bi xorom bu dijj bi moom nga ci def 2 kuddu café nga si naan kaas matin midi soir waaw kaas matin midi soir boo añee ba pare boo reeree ba pare boo ndekkee ba pare boo ko defee 15 à 20 jours incha allah di nga gis sa poids dina daal di wàññeeku incha allah waa reen yi tamit dafay yokk kàttan ci wàllu sëy waaw boo wutee maanaam reen yi nga bind 33 falaki 33 naasi incha allahu taala nga boole koog maanaam reen yi di ko naan dina la yokk kàttan dina la yokk force incha allahu taala waa lii du si nag bi xajul si cin bi dañ koy tënk foofu rek incha allah ba beneen bis ñu ñëw si gën ci yaatal waaw léegi dañuy ñëw ci wàllu alquranul karim waaw képp koo xamante ne da nga am rab mu sonal la wala nga bëri ay yàqu-yàqu si sa yaram ba si ñi nga xam dañuy piqué crise di daanu am ñoom dañuy daanu ay rab wala nga am doom bëri na ñoo xam da leen dal doom yu jigéen dañuy dox rek am na ñoo xam ne ay rab la ñuy am dañuy dox rek jékki-jékki rek ñu ne la sa doom réer na nga koy wër ay semaine am na ñoom dañuy dem ci ay weer ñu déggee leen fu sori ñu ñëwaat bu ñu ñëwaatee balaa weer ñu demaat disparaître complètement waaw képp koo xam ne am nga lu mel noonu da ngay bind suratul baqara mooy alif lam mim zalika alkitabu la rayba fi hudan lil muttaqin allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salat wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun jaalana allahu min al muflihin li nga koy bindee waaye nag aaya boo bind rek danga ciy dugal qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusd fa amanna bihi walan nusrika bi rabbina ahadan wa innahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala waladan wa innahu kana yaqulu shafihuna ala allahi satatan 3 yoon aaya baqara boo bind bu saf la nag mais wallahi la azim képp ku ko def boo amee jafe-jafe yi ma lay wax ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina deñ incha allah dina deñ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina deñ nga bind ni saar bi ba mu jeex bu saar bi jeexee nga bind suratu taariq mooy wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaqibu in kullu nafsin lamma alayha xaafis noonu nga koy bindee ba mu jeex moom it waaye moom it aay boo bind da ngay bind benn falaqi benn naasi incha allah nga boole baqara bi ak taariq bi nga def ko saafara incha allah nga jënd njaq bu bees tàq nga wut xasum guy ak xasum daqaar bu sax si ay armeel waaw maanaam garabu guy ak garabu daqaar yi nga xam ne bi nga xam ne si biir armeel la sax nga xas si incha allah nga wut 285 puso maanaam aaya suratul baqara yi waaw si bu nu mu tudd riwaaya war si 285 la ko def nga wut 285 puso 200 ak juróom-ñett fukk ak juróom mi puso ngay wut ak 313 guro yu xonk
ñetti téeméer ak fukk ñeent guro yu xonk nga siy sangu incha allah 21 jours incha allahu taala incha allah boo ko defee sunu borom incha allah dina ko dindi si doole alxuraan ak si barke alxuraan. ñu ñëw ci wàllu maanaam kaaraange ak ubbeeku yëkkatiku kaaraange ubbeeku ak yëkkatiku maanaam da ngay dem suuratul mulki waaw suuratul mulki mooy tabaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi xalaqa almawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa al azizul ghafur. saar bi ngay bind saar wi am na ñeenti rahmaan rahmaan bu njëkk bi mooy fii xalqin rahmaanu min tafawutin bi ci topp mooy maa yumsikuhunna illa rahmaan ñetteel bi mooy yansurukum min duni rahmaan ñeenteel bi mooy qul huwa rahmaan amanna bihi alayhi tawakkalna. miimu rahmaan yi ngay ubbi juróom-ñaari mulki nag ngay bind mulki bu njëkk bi boo ubbee miim yi da ngay dugal fatiha ñeenti miim yëpp fatiha ngay bind ba mu jeex. beneen mulki bi ci topp boo ubbee miim yi nga bind ci zuyina linnaasi xubbu saxawaat min annisaai wal baniina ba mu jeex ba xusnul maab ngay bind ñeenti miim yëpp mooy ñaareel mulki bi maanaam mooy ñaareel mulki bi waaw. ñetteelu mulki bi nga bind maa yaftahillaahu linnaasi si miimu rahmaan yi. ñeenteel bi sarhi, juróomeel bi izaa jaa, juróom-benneel bi falaqi, juróom-ñaareel bi naasi. nii nga koy bindee nga def ko saafara. wut sunguf xaalis ak or ak timin nga wut maanaam suufu xorondom nga def si maawul ward ak xeeru dënn nga sangu si juróom-ñaari fan. incha allahu taala képp ku ko def di nga sant borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax di nga gis changement si sa wàllu liggéey. bu fekkee amoo woon foo jàpp sunu borom dina la wutal foo jàpp incha allahu taala dina la ubbi ba nga sant yàlla. waa mbokk yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala bu baax. xam naa fii la ñuy wàccee sunu kàddu ñu yemale ko fii di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkee waat beneen altine. du nuyu sunu technicien bi bu xarala bi Abdallahi Ndour di ko ñaanal yàlla wér ak wérle gudd fan ak sutura yàlla yëkkati ko ci kaw a kaw a kaw si barke wa rafa'naahu makaanan aliyan. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الشفيع غدا في صائر الأمم فهذه بردة مختار قد ختمت والحمد